def non commencé flirté ñu commencé wa defonante jek sa yikité ma pour man sax ci mur bi la may tégg ji mu def non mu dal ba ma yikité ba fop ma nak ñu fonante mu fop ma dal di ma jël tégaat ma ci canapé bi mom mu sukk bu mu sukké nak mu dal di simil ma sama leggings simil leggings bi def ma def ak sa lim bi mu may ray di ma ray maray mu wacc ba souf yi commence à m'embrasser des pieds il me fait bébé mais je veux que tu saches que je t'appartiendrai toujours mi me li mu na mu ma dou ko defal kenen gem nga ma mané ko wa mu ma gem nga ma mané ko wa mu taxaw dal di ko nama xol xol ko mu ma tu sais que je t'aime toi mané ko oui je sais dal di sourire nak mu ma xol ko ni nga bul fuy de bul fuy de après nak ma dal di ba ban paré suñu waxu dof yoy na dum da ci rek waxu endui mu dal di ma né allonge toi ma dal di bayé ko jël sama bop addo saw kaahé mon ci canapé bi comme canapé bi réel quasiment soit addo saw sama digu ginaaw yépp day tégu sama bop bi dal moy la addo soir bi mu dal di ñëw nak sama sëss néggu ko dé mo commencé dima phone ci chat alors que ma ngi wax sama slip di phone jek say rek buddi slip bi pour man sax xoti nako way heureusement baye won na fa ñaar mu dal fecc commencé nak dima kuni dima mar ray jël laminam bi melni ku may katak laminam bi diko duggal sama biir leuf bi di def ay va et vient yek wacc diko duggal may yuux bu defé non def non dal di ñëwaat ba ci sama clito su léché ma sef melni ko yor bonbon mais nak lan moma neex ci mom dukoy ak douceur té fakk ko yow bu paré ci yow mën ko def ay heure bu paré ci yow do am lèvre yu en lèk yoyu non mom lepp limi def han dukoy calculer bu baax ñu nek non mu dal di jek say néma couche toi comme ça mom ni mu ñëkke won tok ba mi ado sewé ci bra bi mu dal di tek non mu tek ma non mu dal di simeku mu simeku ñu dal di def 6-9 commencé may pip muy léché may yuxu nek fa xamna nek mom limu kini mo ëpp lima pip ndax ta sa yu newé ni mané ko oh oui Dieu xam nga man mom suma nekké sama diggu olala rek façon wax bu nekk dama koy wax plus fort ak j'adore tu es le